Kanayun juliti Senegal danyo far fatte taisunu gal batenyo jowa kai andando te jongal faumula tiagando Kanayun juliti Senegal danyo far fatte taisunu gal batenyo jowa kai andando te jongal faumula tiagando Ujangal bayar dulu ganku boleh Jang aku yara gante so jangge Te yau yaru woli gai am Rottu yaru jarinyo Mustafa bala nga yego won ma xaril fofu mu ñew mu yenu ko ci pharmacie nega mu gaaw nak mom lay xaar garab yi sama garab yi dafa jeex sama gaaw nak den wala xaar Khalil. Non. Quand même, les pharmacies vont me donner ma garab. Voilà, il y a une idée. Ok, wa. Bien. Ok. Gal, voilà, il y a une idée. Bien. Yaru jarinyo Kanayun juliti Senegal danyo far fatte kai sunyu gal batenyo jowa kai andando te jogal faumula Cheikh sama xadim yo dama la xamé ba xamé solo ama waxuma lo yé yo ya nga tok ni ah tay té la mo taxé genn sama lol moma jaax na mais man xam nga né man suñu kër bi ma suma duma genn lek teud jang nelaw kessé té mom genn nga ah té dama genn sacc tout parce que père bi sa tay nek fi sa jëté mo ko waye ki nga xamantene tamit dafa am njabot am ay keur am ay dom ëlëk yamal qiyama suñu borom subhanahu wa ta'ala dina ko taxawal laaj ko ña nga xamé ni ñom la la joxoon dom ya nga xamé ni ñom la la denkon njabot gi nga xamé ni mom la la mayon no don doxal ak ñom nang nga don doxale ak ñom ndax dang nga len jangal ndax dang nga len xamal ndax dang nga len xamal nan lañuy jëfënte ak nit ñi ak nan lañuy jaamo suñu borom subhanahu wa ta'ala ki mu jentelu hadith bi yentibi sallallahu alayhi wa sallam bantu wat wax ji ni ala fa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati li tax yentibi sallallahu alayhi wa sallam bantu wat ko nak lol day woné ni lu am solo la pour nit ñi man ko bayyi xel lol day woné ni a sammu de lu am solo la tayit nit ku nek ëlëk yawmal qiyamah kon ko dañ la koy laaj lum ndaw ndaw ak lum reey reey suñu borom subhanahu wa ta'ala dina genni sew sew yi bu fekke lu bax ngeen daan jangal lu bax ngeen daan xamal xamal ni man nga ci mucc man nga ci recc waye nak bu fekke nak ay mbonté rek nga len daan xamal bu fekke jangalo len won nekkun won ti jaamu seen borom waye ci mbirum aduna rek nga len xamal ëlëk di ng ko lay ak seen borom subhanahu wa ta'ala bu faté ëlëk yamal qiyamah seen borom neena waqifuhum innahum mas'ulun nga len len taxawal nañ taxawal jaam yépp ñom ñepp dañ leni laaj ëlëk nak kon ko dañ ñi laaj war nañ ko bayyi xel bu baaxa baax kon mbokk yi lool mo nekkon suñu hadithu tay وربنا الله تعالى اعلم ونسبه العلم اليه اسلم بارك الله فيكم وا بابا لوي جوي وا مصطفى كون nga wara xamne dama jelo reyna wa papa la mo xew ba li le metti man la parce que man ak yow reyna ko dede مصطفى de golu oustaz wax wa sama oustaz jang wala wa motax man dina la ko leralal bam gëna leral
Mustafa yende bi sallallahu alayhi wasallam moni kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun 'an ra'iyati yende bi sallallahu alayhi wasallam neena yeen ñepp ay sam ngeen ta ku nekk la nga daan sam dinañ la ko laaj ñun amuñu ay harba ak ay nak bala ñu sam nit ku lepp lu ko yalla suñu borom denk rek ëlëk suñu borom yalla neena waqifuhum innahum mas'ulun manam man mi di waju amna sam ci yeen manam lepp lu ngeen def rek man insha allah yalla suñu borom ëlëk dina mako laaj bu fekke yar mo leen won ci diine ak l'islam yalla dina mako laaj bu fekke dama leen baye won ngeen di taxawalu yalla dina mako laaj bu fekke dama leen baye won lu ngeen rombu jël ëlëk yalla dina mako laaj kon lepp lu war ci yeen rek dama ko wara def bu fekke dama leen baye won jangaluma leen ci diine jangaluma leen alquran xamalu leen lu yalla wax lu ñent bi wax ëlëk suñu borom ba dama jéggi sama tank dem fenn yalla suñu borom dina ma taxaw lo laaj lako li moma taxajoy mustafa papa dara la saxal parce que duma la mësa rusto ta amna ay xalé yo xamné dañuy top ay chaahan sanal seeni wajur man duma ci bok inshallah wa lool mom deug sama xel dal na kon sama xel gën na dal ci yeen ndax yalla def na jangeen seen alquran te yeneen koy pratiquer normal légui problème bi moy ngir yalla ngal la way bu ngeen nekké fu xamné nekuma fa na ngeen sam seen bop kon man nima len di samé pour ëlëk ndax yeen di sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni bokku na ci nit ki jëf yi nga xamanteni bi mo koy top yomal khiyam yi nga xamanteni bi mom lay bayyi ci aduna bi yo xamné da koy fekk ji fa fam nek ba ci bamélam sax moy mu bayyi dom jo xamanteni bi moko don ñaanal ci ginnaw kon fierté la ma am dom bo xamné dama koy bayyi ëlëk mu may ñaanal mais légi sama xel dal na den fombal say rang wañu tamit den sama na kaas wala ko fekk la nga tok fi ni deug na alun day dem maro waaw waxulo war na mako mais mom tel na dem na mëna won xassa ba école tej mom bu bëgg won dem de mais xam nga rek parents mi ñoo ko ne pour mu ñëw fofu parce que ñom ñu ngi fa té fofu la jàng bi gëna gaawé quoi gaaw waay buñu dé fu xaal day yër ba ndiw mais bo ma démé du taf bi ni cheikh xaal xana ay lu mëna tiital ci man mënu ma tiital mom xamna du mësu changer ndax yaram fu mu dem ñu balé té mom xamna yow xam nga ko bu baax ma lay wax boy ama bu daf lé légui bërna ay xalé yo xam ñoo ëpp xel mag ni lu seen yoon nekk rek lañu dugg bërna ay tiaxaan kat ak ay taxawalu kat baax na mais yow xana xamone yenn saay amna ci ñoo xamne seen ay parents ñoo leen di ci baay baaleen parents yi ngeen tek toor bi ñun ñëpp am ay parents mais il faut mu doole leen parce que yow di nga gis say doom mu nekk ci ay leen yow nga xamne yow mu leer na ni yow loolu baaxul yow nga xosi baay diko ci encourager di sétane yeen réseaux sociaux mi ba diko ci gis ba padé té do ko wax dara gisé bu ñu def nak su du non dang koy ñëw xëc bu mu ñëw nga wax ak ñoom ne ko é li da mom li ngay def ci yow waye amna ño xamné tamit li ñu nekké sama ay parents ño leen ci bay ah en tout cas dal de toute façon suba ñu dem fo waxtaan ak ñoom wa inshallah inshallah wala yo suba soy ki nga jëw jaar wala kaag ñoom ci bay ma rek man mu tuuf cañ dem na bu la tayal la yo tamit na Te jogal faumula kyagano Te jogal faumula kyagano